bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi irrahmani irrahim di sant sunu borom moom mi borom mbindeef yi di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi yàlla yónni ci mbindeef yi julli googu nalaw ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mbooleem seen ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa kër gi yëpp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. am mbégte ñëw ak yéen ci fàttaliku dee ci ñeen fukkeelu jataay bi ak ñaar ci téere bi ñuy wax sarxu sudur tey nag ñu ngi ci bunt bi nga xam ne day wax lu jëm ci mbëggalu bàmmeel alxuraan indi na ko ci barab yu wuute borom sarxu sudur imaamu suyuti nee na leeral naa ko ci téere bu ñuy wax al iklil fi istinbaati tanzil mu ne génn na ci buxaari yu génn na jële ci an abi hurayra mu ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daraan ñaan gi allahumma inni a'uudu bika min adaabil xabri yow yàlla man kat maa ngi muslu ci yow ci mbëggalum bàmmeel ba tey jëri nañ ci Aysa génne na wala génne nañ jëre ci Aysa radiyallahu anha mu ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na adaabul xabri xaq te mooy mbëggalum bàmmeel de lu dëggu la lu am la lu reyal la ba tey ibnu abi shaybata génne na ak muslim ñu jële ci an zayd ibnu sabit mu ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallama daroon dox ci benn miir boo xam ni waa bani najaar ñoo ko moom ñun ñi ngi ànd ak moom mu waroon ci benn bax la mooy berkele nu ngi ànd ak moom xam naa bax la ga am na lu def ba xaw tuuti mu daane ko jekk-jekk gis lu mat juróom benn wala juróom wala ñeenti bàmmeel yonent bi ne ku xam ñu ne ci bàmmeel yii benn waaye ne ko man mu ne ko ñii kañ lañ faatu mu ne ko ñii bañ faatu yàgg na de booba lislaam ñëwagu fi mu ne xeet wii de dañ leen di mbugal ci seen biir bàmmeel bu du toon nangam de danaa ñaan yàlla mu dégtal leen mbugalu bàmmeel bii nga xam ne dégg naa ko nga xam ne kon day mel ne ñooñu dañ leen di mbugal ci seen bàmmeel ibnu abi saybata génn na ak ash-shaykhaani ñu jële ci Aysa radiyallahu anha mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñi ne ci bàmmeel yi dañ leen di mbugal moo xam ne si seen biir bàmmeel bàyyi may sax dañ koy dégg bàyyi may sax dañuy dégg mbugal googu ñu leen di mbugal loolu la Aysa wax dane inna ahla alqubuuri yu'addibuuna fi qubuurihim adaaban tasmahuhu albahaim ba tey Ahmad ak baraar jële nañ ci jaabir mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dugg ci benn toolu tànn boo xam ne bani najaar ñoo ko moom mu dégg ay baat yoo xam ne nii ci bani najaar lañ dëkk ay kàddu ñoom kat dañoo faatoon ci jaahiliya ñu leen di mbugal seen biir bàmmeel mu tiit lool gaaw génn ànd ak tiitaange digal saxaaba yi àndandoom yi mu àndoon fa amara asxaabahu an yataawadu min adaabil xabri digal leen ñuy muslu ci mbugalum bàmmeel ba tey Ahmad ak Abu Ya'la ak Ajri ñoom ñëpp génn nañ jële ci an abi Saïd al-Xudri wala al-Xudri mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki weddi yàlla yéefar bi yàlla da koy booleeg ci biir bàmmeelam juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeenti jaan ñu di ko màtt ba bis pénc yàlla nañ ci yàlla musal kon biir bàmmeel ay jaan ak jiit ña nga fa
Abu Yaala ak Ajri ak Ibnu Manda génne nañ jële ci an Abi Hurayra mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ki gëm yàlla ci biir bàmmeelam day nekk ci benn jardin ñu yaatalal ko ci bàmmeelam lu ëpp 70 zira ñun leeral ko bàmmeelam ba mel ne weeru fukki fan ak ñeent daal ne gis ngeen aaya bi ci kan la wàcc fa inna lahu maisatan danka ñu ne ko yàlla ak yonentam kat ñoo gën a xam ci kan la wàcc mu ne loola mooy mbëggalum bàmmeel mi dal yéefar yi seen biir bàmmeel daal ne waat naa ci yàlla mi nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk wala waat naa ci ki nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk moom yàlla dana wut juróom-ñeent fukki jaan ak juróom-ñeent ñuy wal ci yaramu ki wedd yàlla di ko mat ba yowmal xiyaam ñuy wedd yàlla seen biir bàmmeel dañ fay dëkkaaleeg jaan ñu leen di fet di leen mat ba bis penc ba noonu la ko waxee am na beneen addis boo xam ne Ahmad moo ko jëlee ci Aysa mu ne yàlla day yónni ci bàmmeel yéefar bi mel ne ñaari jën kenn nekk ci boppam kenn nekk ci tànk yi ñu di ko mat ba yowmal xiyaam ibnu abi sayba génn na ak ibnu abi dunya ak al ajri ñu jële ci an abi hurayra mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na tanazzahu min al bawli fa inna aamata adaab al xabri minhu dee leen seetu ci turu ndox bu ngeen turee ndox dee leen ferlu mooy ba li war a génn yëpp génn nee na li ëpp ci mbëggalum bàmmeel ci saw ñàkk ferlu ca lay jóge ibnu abi sayba ak ash-shaykhaani génn nañ jële ci ibnu abbas radiyallahu anhuma mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa romb ñaari bàmmeel daan ne ñii de ñi ngi leen di mbugal waaye defuñu woon bàkkaar bu mag kenn ki moom li tax ñu di ko mbugal ci bàmmeelam mooy bu turaan ndox daawul ferlu ki ci def nag moom daraan rambaaj di dox ci kaw di jaxase nit ñi rek di rambaaj lu bari ci jamono kon rambaaj day waral mbugalum bàmmeel tur ndox te ferlu woo day waral mbugalum bàmmeel daal di jël ceru tàndarma bu tooy xaaj ko ñaari xaaj def ko ci bàmmeel bu ne ñu ne ko yow yonent yàlla lu tax nga def lii mu ne ndax yàlla woyofal seen mbugal li fekk lii di wow ba tey ibnu abi dunya génn na ak albayhaq yu ñu jële ci an maymuna mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yow maymuna del muslu ci yàlla ci mbugalum bàmmeel nag la ca gën a tar mi ngi dal ñiy jëw ak mu ngi jóge ci jëw ak ci jëw ak tuur ndox mooy tuur ndox ferlewoo ak jëw nit moo tax ahmad ak al asbahaani yi jël nañ xan yaala mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ci bàmmeel ñuy mbugal borom bàmmeel ma di ko fitnaal mu ne kii de li tax ñu ko mbugal ci bàmmeelam mooy daraan lekk yàpp nit ñi mooy daraan jëw ayuhibbu ahadakum an yaakula laxma axihi mayyita kon jëw moo mën naa wax dëmm daal dëgg piir mooy kuy jëwkat daal di wut ceru tànn bu tooy teg ko ci bàmmeel bi daal ne ndax yàlla woyofal ko li fekk lii mi ngi tooy ndax yàlla woyofal ko li fekk lii mi ngi tooy albayhaq yu génn na ci dalailu nubuwa jële ci an yaala ibnu marra mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa romb ay bàmmeel mu dégg ab yëngutu ci bàmmeel bi yaala ibnu marra moo dégg loolu ci biir bàmmeel bi daal ne ko yow yonent bi yàlla dégg naa ab yëngutu ci bàmmeel bii de yonent bi ne ko kon dégg nga ko mu ne ko waaw mu ne ko kii dañ koy mbugal ci mbir mu woyof rek nee na ma ne ko lan la mu ne moom kat kaana yamshi bayna naasi bin namimati
wa kaana laa yatanazzahu an il bawli moom kat daan dox ci biir nit ñi di rambaaja ka ruuxale te it musaana tur ndox daawul ferlu. Ahmad génn na jële ci Anas ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa génnoon dem ci tollu tànn boo xam ne Abi Talha moo ko moom. Bilaal na mi ngi ci ginnaaw yonent bi di dox ñu romb ab bàmmeel yonent bi ne ko yow Bilaal ndax dégg nga li ma dégg borom bàmmeel bii ñu ngi koy mbugal. ginnaaw ko Bilaal nee na ma gëstu laajte fekk bàmmeel boobu ab yahud la woon. al Bayhaqi yu génn na jële ci an Abi Hurayra mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mu ne inna adab alxabri min salaasatin min alxiibati wannamimati walbawli fa iyaakum wa dalik nee daal mbëggalum bàmmeel li ko waral ci ñett yi lay jógee wala bokk na ci ñett yii. jëw day waral mbugal ci bàmmeel. rambaaj day waral mbugal ci bàmmeel. tuur ndox te ferlu woo bàyyi ba lépp génn nga rabt ko ba lépp génn loola day waral mbugalum bàmmeel. yonent bi nee na ñett yooyu day waral mbugalum bàmmeel. nee na kon na ngeen moytu ko ñett yooyu jëw ak rambaaj ak tuur ndox te ferlu woo ku bëgg a mucc ci mbugalum bàmmeel na moytu ko ñett yooyu. waxaat na ko beneen anam ci xadis boo xam ni Xataada moo ko nettali daan ne mbugalum bàmmeel ñett la koy waral mooy jëw beneen la koy waral mooy rambaaj ak tuur ndox te ferlu woo. Ibnu Abi Sayba ak Ahmad ak Ibnu Hibbaan jëleen ci ummu Bashar an ummi Bashar mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na istaidu billahi min adabil xabri dee leen sàkku muslu ci yàlla ci mbëggalum bàmmeel. nee na ma ne ko yow yonent bi yàlla kon wa innahum la yuadibuuna fi quburihim ndax ñoom dañ leen di mbugal seen bàmmeel mu ne waaw adaban tasmahul bahaim mbugal moo xam ni seen yuuqo ak seen coow la bàyyi may dañ koy dégg. at-Tabaraani génn lu mel noonu ci alkabir jële ci an ibnu Mas'ud mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne innal mawta la yu'addibuuna fi quburihim hatta innal bahaima la tasmahu aswaatu maanaam daal néew yi am na ci ñooñ dañ leen di mbugal seen biir bàmmeel ba ci sax bàyyi ma yi dañuy dégg seen yuuxu yi bàyyi ma yi dañuy dégg seen yuuxu yi. yéen nañ ci al awsat jële ci an Abi Saïd al-Xudri yi mu ne dama àndoon ak yonent bi ci tukki mu nekk ci kaw naagaam gi jékki-jékki mel ne lu xaw a mel ne lu tiit xaw a dawut ma ne ko waaw yow yonent bi yàlla bi lu waral sa warta gi nga def gi nga war xaw a mel ne lu daw nii mu ne dafa dégg baatub waaye ju ñuy mbugal ci bàmmeelam moo tax mu daw noonu. Ibnu Abi Sayba jëlee na ci an Ikrama mu ne sun borom wax gi mu wax ne kama ya isal kufaaru min ashaabil xubuur mu ne ñi weddi yàlla yéefari buñ duggee ci bàmmeel ba dajeek leen yàlla waajaloon ci gàcce dañuy naago ci yërmaani yàlla mooy kama ya isal kufaar min ashaabil xubuur. at-Tabaraani yu génn ci al awsat jële ak ibnu abi dunya ci kitaabul xubuur ak ibnu manda ñu jële ci ani ibnu Umar mu ne dama doon dox ci wetu Badar benn waaye génn ci bàmmeel wala ci am pax ñi nga def ci ceen ca doq ga ay ceen mu ne ma yow Abdillah may ma naan ne damaa xamul nag ndax sama tur la ma wooye wala daf may woo rek ne ma Abdullah. am beneen waaye bu génn ci pax moomu ca pax moomu waaju génne yor aw yat naan ma yaa Abdullahi laa tasqi yow bu ko may mu naan de kii ko wedd yàlla la dóoru ko yat ba mu yoroon mu delluwaat ca pax ma ñëw xibaar ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ma gis nga ko ma ne ko waaw mu ne daaka aduwullahi Abu Jahlin wa daaka adabuhu ila yawm alqiyama kooko daal mooy noonu yàlla bu Abu Jahlin loolu mooy mbugalam ba yawm alqiyama nga xam ne Ibnu Umar moo gis loolu.
kon mi ngi noonu kon mbugalum bàmmeel lu ama am la bokk na ca la koy waral nag mooy ñàkk a ferlu ci tuur ndox jëw rambaaj yooyu moom bokk na ci yi tax nit ki mbugalum bàmmeel dal ko yàlla nañ ci yàlla musal ci moom mbugalum bàmmeel kon mën nañoo yem fii ba jataay bii di ñëw ñu wéy ak yéen wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu